tey nag dama leen di jox nettali bu am solo. loolu ban nettali la yow suñu baay. dafa am benn waay bu baax bu doon tukki ba tollu ca àll ba. man dey mar naa lool tàngoor wi metti lool te man fi mu nekk nii dama nekk ci tukki bu sori lool nekk ci digg àll bi lan laay def nag fi mu ne nii nag faaw nag ma war ndox fu ne fii teenu ndox alhamdulillah waaye nag ndox mi daa sori lool waaye nag aw ma pexe lu dul wàcc ci biir lu ko mooy rek mar wi dana ma rey fi mu ne nii alhamdulillah naan naa ba mandi fi mu ne nii waaw bi lépp xaj moom lan lay def fii xaaral ma jege ko ngir ma xam lan la fiy def moom xaj bi mu ngi mar suuf su tooy si xam naa ne dafa mar moom day soo moyul dana dee ci mar xaj bi li ko dal nii xam naa moo ma daloon faww nag ma fexe mu naan waaw faww ma fexe mu naan waaye nag naka laay def man awma benn ndab lu ma def ndox jëlee ko ci teen bi faaw nag ma xalaat bu baax ci jumtukaay boo xam ne dana fexe ba xaj bi naan ndax damay gàddu xaj bi nag dugg ak moom ci biir teen bi déedéet war na ma xalaat bu baax ci jumtukaay bu ma koy maye ndox waa lu may def nag xam naa lu may def xam naa ko noonu la def ba may xaj bi ndox ndax yàlla daka siy fay aw yi waaw yàlla jox na ko yiw wu baree bari ba tabbal na ko aljanna waaw yow sama doom ndax doomu aadama day am ak fay ci li muy jëflanteeg baay may laaj bu mel ni bii nga laaj saxaaba yi laajoon nañ ko yonentab yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam lan la leen yonente bi wax def ni leen bépp borom res wu tooy ak paya nga ca maanaam lépp luy dund ñuy rafetal sunu jëflanteek moom daanu ca am payuk yàlla yéen samay mbokki jullit waa jii day ab xaj bu mar la gis ca àll ba mu nandal ko ngir yërëm ko ca la ko yàlla jéggalee yërëm ko tabbal ko aljanna kon nañu leen yërëm ñi nu tane ngir yàlla jéggal ñu te yërëm ñu lii ma doon nettali nag ab xadis la boo xam ne ñu ngi ko jëlee ci abu hurayra yal na ko yàlla gërëm muslim moo ko solo maa ngi ñaan yàlla mu defal nu jàmmi àdduna ak jàmmi yowmal qiyaam te defal ko mboolem jullit